ay nit yuy dund lañu sullee ci biir suuf di leen yóbbu ci hôpital yi ngir sauver seen dund ngir rawale leen ay xale ak ay mag am na sax ay liir muy mbir mu metti lool foo natt métit bi rek weesu na ko loolu mooy xew ca Palestine ca Gaza. ginnaaw ba lu ëpp ci jullit ñi melee ni ñu yëgul luy xew ca Palestine rawatina ñi nga xam ne ñoo ci am kàddu am ci doole bal sax defuñ ci benn jéego waaye dañoo wëlbatiku di ko jiiñante seen biir ku nekk naan diw moo xam bu taal bi ku nekk naan diw moo nekk ci ginnaaw Palestine diw moo waral lii diw moo waral lee ci kaw loolu dañoo fàtte ndeysaan lu Cheikh Yusuf al-Qaradawi rahimahullah bokkoon ci ixwaanul muslimin xam naa mbokk yi dañ waxaat ni yow ixwaani nga keroog am na ku ko wax ci commentaire yi moom kat dafa bindoon téere bu am 70 pages téere bi ndeysaan mu ngi ko tuddee woon al-Quds qadiyatu kullu muslimin moom ak Muhammad Bahir amal na taxawaay bi ñu mel moom it ndeysaan lim ciy leeral mooy nañu xam ne kat mbirum Palestine mbirum jullit ñëpp la waaye du mbirum arab wala mbirum benn xeet moo tax benn waaye ndeysaan dafa posté benn photo di ci wax ni Filastin lam yakulha zi'b Filastin alqaaha ixwatuha fil jub summa jaawu ishaan yabkun mu méngale ko ak yenenti yàlla Yusuf ndeysaan nee na Filastin de till bi lekk ko waaye Filastin ay mbokkam ñoo ko sàndi ci teen wëlbati ko ñibbi si ngoon di jooy di métitlu ñàkk bi ñàkk seen mbokk mooy li ngay gis nii dañoo toog di seetaan Filastin ba Filastin ndeysaan lu metti dal ko ñu wëlbati ko ku nekk toog sokote di jooy waaye yemuñ ci jooy yi ku nekk di ko jiñ sama morom ba tax na benn waay waxoon na Gaza laysat musalsalan nutaabi'u bal hiya hujjatun lana aw alayna sa nasalu anha yawmal qiyaama mu ne Gaza li fay xew nekkul film boy seetaan de nekkul ay léeba ki léppoon de waaye mbir la moo xam ne des na doon lay woo xam ne wu ñu ñel la wala lay wu ñu dal wuy dal suñu kaw te des nañ ko laaj bu yawmal qiyaama wax yi nag boo ko dajalee day wane ni seetaan gi ñu toog di seetaan waa Gaza rawatina ñi nga xam ne mën nañ ci dara te jéemuñ ca dara ci kaw loolu ginnaaw ba ko julli ñi deful seen mbir wala boog jox nañ ko dese nañ ko jox yitte gi nga xam ne moom lañ ko war a jox kii di Donald Trump jël na dogal ni ayu bis bii ñu jëm maanaam semaine bii ñu jëm balaa moo jeex conflit réeroo ak xeex guerre bu yàgg bu metti bi am diggante Israël ak Palestine dinañ ko dakkal wéer ngànnaay jàmm daal di dellu si lii nag muy loo xam ne doonte ni nag Donald Trump ay kàddoom day faral di waroo ak lii am waaye ñu ngi ñaan yàlla na suñu borom sottal mbir mi ndax kat jàmm moo gën ay te ku ne xam na ne lii xew ca Gaza metti na lool. Israël nag seen prisonniers de guerre yi nga xam ne waa Hamas ñoo leen jàpp denc leen diir bu yàgg lool mënuñ jot ci ñoom loolu waral na ay réeroo ak ay manifestation yu bari yuy am foofu ca Israël loolu nag muy lu metti seen population bi ba tax saa su ne ñu ngi génn di amal ay doxu ñaxtu. Donald Trump nag dafa mel ni ku bëgg a marquer histoire am ba tax na jéego yi nga xam ne fas yéene na ko dox ci goxi àdduna rawatina ci gox yu wuute lool di doxub jàmm fii nga xam ne mooy Rwanda ak Congo wuute gi nga xam ne am na seen diggante ba am ay bakkan ci jot a rot Donald Trump fas yéene na dox ci jàmm ba jàmm dellu si ca gox yooya waaye tamit fële nga xam ne mooy Inde ak Pakistan réeroo yi nga xam ne mu ngi dox seen diggante Donald Trump moom it nee na dina si dox jàmm ba jàmm dellu si lii nag muy loo xam ne ñu bari nee nañ bés bu ci Donald Trump doxee ba jàmm dellu si dina marqué histoire am bu baax a baax kon nag ngir jàmm am rek ñu ngi ñaan yàlla na yàlla sottal loola yal na yàlla taxaw waa Palestine di ñaan yàlla jàmm dellu si dëkk bi naataat ba mel na meloon wa ma zalik ala allahi bi aziz yàlla na ko suñu borom def wasalaamu aleykum wa rahmatullah